dalil ak jamm ci tas info abonel ngir dara bañu di la dalena jamm ki di Ousmane Sonko dafa febar bu metti ko xamle modi ki di ap avocat di ki di maître tall maître Abdoulaye Tall boko ci avocat ki di Ousmane Sonko mom momay mang koy xamle ci colonie fi ci l'observateur la mi xamle modi ni mom mi di maître tall ak ñeneen mbokki avocat ma ñoma ci demb ci beccëg gi ay 15h30 tel len alerté kal len ko def di ki di maître circulateur li ci xam len ne len ki di Ousmane Sonko dal dinen koy évacuer ci feul ci hôpital principal bu Dakar ñom ñoñé tialan dal di sol seen dal dal di dem séti ko fofé ngam tétu fala nekké waye dal néna nam ko féké nek na lo metti ndax té mo mënga poursuivre li nga xam tane modi ay grève de la faim bi nga xam tane dal dina ko wona dal di tambali waye dal lam ca constater modi ni gisul kenn ko xam tane bobu ñing koy taxaw waye dal ñom ñoñé di ay médecin militaire ñom ñing ko taxawon diko wër waye dal defagun won ben soin ci mom mom non waye dal la am ba def modi mom mi di maître tal ma ngay xamle ci ni kat mom mi di Ousmane Sonko son na lol ndax te la ko gëna affaiblir modi ñaka lek ñamte ni ñaka nako lek lu mata juroom ñaar ci ay fan yo nga xam tane nangu ko na lek nangut alimenté wu lolé waral li nga xam tane modi situation santé dal di gëna ji indi jixi jaaxa keneen ko nga xamanteni ma nga fofé ci urgence di ki di Pape Alé Niang mom nga xamanteni modi journaliste chroniqueur bu Dakar Matin lam nekké mom itam modi fièvre bu metti ndax té ku ne xamna ki di Pape Alé Niang santé bu fragile lolé nak bu ci téggo li nga xamanteni modi grève de la faim ak it li nga xamanteni modi ñak jël ay garabam modi médicament yépp na ngotu ko jël lolé mëna indi waté benen jafé ci li nga xamanteni modi walum santé mom mi di Pape Alé Niang keneen ko xamanteni ñi ngi lam lamé ci nan kat nangudul la lek nangudul lan modi ki di Juan Branco avocat français bobu dal di nañ koy yobbu fele ci prison bu rebeus waye dal melna ni mom itam depuis nga xamanteni ñi ngi koy dal di arrêté ba légui nangudul la lek mom itam nangudul la nan mbado indi mom mi di papa di ki di Juan Branco jafén problème diplomatique digënté Sénégal ak nga xamanteni ñoo di wa ñi di France wala ci Espagne di do comme mom mi di Juan Branco domi rew yi France la ak domi rew yi Espagne mbadu indi yenene problème lolé nak des len ko topal ci mbir yoyu waye dal la am ba dess modi jëmono ji lay information modi mom mi di Ousmane Sonko ma nga fele ci hôpital principal bu Dakar bu sukkandiko ci ñi nga xamne di wal l'observateur ci doon xamlé ñi doon dal ki xamne modi maître tal ci lim doon xamlé ci information ci Ousmane Sonko jangeen def.